kon pouvoir bi la woon. mais c'était ça ñu fi jóge tey dem ànd ak Macky Sall mais prébande ak sinécure ak couverture maladie moo leen fa yóbbu parce que c'est des gens qui ont des maladies congénitales moo tax ñu ànd ak Macky Sall. maladie congénitale. oui. mais maanaam gëmuñu ko jàngoro ju ñu am prise en charge état rek ko mun a faj. ñoom moo waral ñu dem gelwaal gi. ñoom ñu transhumé. maa la wax lii. dañoo feebar. non du ñu ay góor xam nga nit soo yoree njaboot yore doom yore jabar yore ay mag ay rak ak ay soppe yenn yi war nga ko jomb. tout aujourd'hui man sama lignée amul workat sama lignée amul goré di je suis un descendant de Soundiata Keita ñun suñu famille amul kuy wor amul kuy wor lépp lu ma am Abdoulaye Wade la. man sama baay deewul ba ma doon ko lu ma am Abdoulaye Wade laa ko santé di ko gërëmee et je pèse bien mes mots fii ak mu ngi dund jomb naa ñu dégg ma beneen parti politique. transhumance yi doo ci bokk. jamais de la vie li tax ma ne jamais fii ak Abdoulaye Wade ngi dund laa wax du ma bàyyi mukk parti démocrate sénégalais man gannaaw kenn nenu ma. président Macky Sall da nga ciy dem ba jeex. wax nga ni même bu bëggee renouveler troisième candidature da nga ciy ànd ak moom loolu nga wax tout à l'heure ndax mën nga ko confirmer. Papa Ngagne la may confirmer damay balaa may dëggal loolu jeunesse laay ñëw xam nga nag moo tax ma ne la man du saa su ne laay wax saa su ma waxee kenn du ma démentir. Macky na dem Macky na dem. na dem mais tu aurais dû me demander fan la jëm. non attends Massaly waaw fan la jëm. 2035. voilà c'est dommage quoi kon bi ngay ànd ak sa nawle yi ngeen di xeex Macky Sall na fi jógee na dem boobu yow sa xalaat moo nekkoon na dem 2035. ñan ñoo fa nekkoon mais. non xam nga dinaa continuer di défendre le président de la République Macky Sall. prouver ni am dans la plus grande loi mais compétence sama fa teg compétence sama fay jàmbar jàllal feneen moo gën.